waaye man nag li taxoon ba toog ne kenn déggu ko dama doon xaar sama wàll ci nag président ni ko loo bëgg mu ni ko yàgg naa mébét yàgg naa bind ay leen ngir Ngekoox mën a am centre de santé wala hôpital digne de son nom ngir Ngekoox mën a am stade bu am synthétique am ay projecteurs ngir Ngekoox mën a am ay route secondaire président daal Macky Sall ci saas ni ko suba balaa ngay tëdd ministre de l'éducation dina la bind lettre boo xam ne dina accorder autorisation de construction d'un centre de santé fii ci Ngekoox te lendemain ba balaa mee di tëdd la jot courrier bi mu ñëw bu wane ni ministre de la santé muy Marie Khemesse Ngom bind ko ne ah président de Macky Sall joxe na ndigal dinañu tabaxal Ngekoox centre de santé fooy yi ngeen gis nag Pathé yor ko gars yi yor ko nii di taxawaloog mooy ministre de la santé et de l'action sociale moom moo ko signé arrêté bi ngeen gis ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy construire ñoom ñooy investir ñoom ñoo bind arrêté boobu indil ko commune bu Ngekoox loo xam ne nag Abou Ndiaye bëggoon na ko amu ko Ablaye Wade jaar na fi defu ko Abdou Diouf jaar na fi defu ko Senghor jaar na fi defu ko waaye président Macky Sall moo fi jaar ànd ak jàmbaaru fàtt dëdd muy le Don King de l'arène politique du département de Mbour muy le maire Pape Songo Diouf pour mu mën a réaliser li nga xam ni moo nekkoon rêve bu population bu Ngekoox kon nag loolu war na rek yéen opposition bi